bismillahi irrahmani irrahim an abi hurayrata radiyallahu taala an jële nañ ci abi hurayrata yal na yàlla gërëm ko qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonentu na yàlla saxal ci moom xéwalam ak muccam ne na man jalasa fi majlisin képp ku toog ci jotaay fa kathura laghatuhu wax ju amut njëriñam bari fa ñi ne laghatu mooy takallama bi ma fihi ismu wax na fa wax joo xam ne bàkkaar a nga ca ñii ne allaghatu alhuzlu min alqawl wa ma la taa'ila taxtahu fa kathura bari laghatuhu waxi neenam wax ju amut njëriñam wax joo xam ne bàkkaara nga ca jotaay ba fa qaala mu wax moom waaja mbaa ndaw sa qabla an yaquuma njëkk jogam min majlisihi dhalika ci jotaayam boobe subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk subhaanaka tudd na ma sak sell yow sama borom sell nga ci bépp matadi subhaanaka tudd naa sak sell allahumma yow sama borom mi ci tur yu rafet yi ak melaw yu kawe yu sell yi wa bihamdika ak ci sak cant gis nga ñaan gi boole na xeeti jaamu yàlla yépp wane subhaan nangu nga te tudd nga ne sama borom féex na ci bépp imperfection bépp matadi wane wa bihamdika solal nga ko mbubu matam yépp moo leen moom subhaanaka allahumma wa bihamdika wala nangu nga seede nga sol gim leen sol nde yow mënuloo bay solal yàlla kenn du ko solal waxin la tabaraka wa taala mu ne subhaanaka tudd na ma sak sell allahumma yow buur bi ci tur yu rafet yi ak melo yu sell yu kawe yi wa bihamdika ak ci sak sant ashhadu an laa ilaha illa ant maa ngi seede ne yow rekk yaay yàlla ashhadu maa ngi seede an li mbir te mbir laa ilaha déeg buur bu yeeyoo jaamu ga di jur njëriñ ñàkk ga jaamu di jur lor illa anta ndere yow astaghfiruka maa ngi sàkku nga jéggal ma wa atubu ilayka maa ngi tuub dellu si ci yow yonentu nee na kenn du toog ci jotaay wax fa loo fa warta wax lu dul ne ba ngay jóg ci jotaay ba lu jiitu ngay jóg wax nga ñaan gi kenn du def lii illaa xufira lahu ndere jéggal nañ ko maa la nga xam ne kaana nekk na fi di xew fi majlisihi ci jotaayam zalika boobu maa la nga xam ne kaana xew na ci wax jum warta wax fi majlisihi ci jotaayam zalika boobee hadis bi rawaahu solo na ko Tirmidi imaamu Tirmidi wa qaala mu ne xadis la xasanun ju rafet saxiixun ju wér moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam daa ko tëjee jotaayam yi moom mi nga xam ne mooy sangub way dëggu yi mosta wax caaxaan mosta jëw terewut toujours dafay gis ci boppam gàttañlu ngir adabam ak yàlla tabaraka wa taala boroom xam-xam yi di ko tuddee kafaaratul majlis
ne bokk na ci aadaabul majlis su borom dee jóg def ñaan gi, def tudd yàlla gi, mag ñi bu ñu paree ci seen jotaayu jàngale sax wax ko, ngir gis nañ ni rek xëy na juum nañ ci wax ju ñu askane ci yonent wala ci firi wuñ ko firi, wala sax seen lixlaas manqué na wala yal nañu yàlla may yàlla. subhanaka allahuma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. amin.